dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. nguuru président Bassirou Diomaye Faye tànku suqali mbay mi la taxawee mbayum gerte gi rawatina Sud Quotidien mënu ko xibaar ma nga nu yégal ne campagne de commercialisation arachidière bi ñu dëkkmal nguur gi téeméeri milliards ak ñaar fukk la génne ngir mu mucc ayib yéenekaay bi ne njëgu kilo gerte gi itam daanu ko yokkal baykat yi daanu wàññi itam njëgu jiwu gi nga xam ne wàcce woon nañu ko ba ci téeméer boo jël ñaar fukk ak ñaar bu nu ko méngalee campagne bi weesu Sud Quotidien ne loola yokku nañ ci bëgg a dekkalaat unité de production yu Ziguinchor Louga ak Lindiane Sud Quotidien ne lii lépp nag li muy wane mooy nguurug président Bassirou Diomaye Faye mbayum gerte gi rawatina priorité gu mag la ko def Le Soleil ne pomme de terre bi itam bàyyi wunu ko ginnaaw bëgg nañu dekkal booba lépp secteur waral ñu génnee fukki milliards yoo xam ne bor la bu na ameeloon opérateur de semence de pomme de terre yi Le Soleil xibaar ñu itam ne li ko dalee fukki fan ak juróom weeru novembre bi ñu ne aaye nañu génnee gerte di ko jaay bitim réew waxtu woowa yoor bi ne Ousmane Sonko toj na fu te yéenekaay bi ne ba mu fa demee ci campagne électorale bi nu ne yëgal na baykat yaak sàmmkat ya fa ne am na ay mesures yu mucc ayib yoo xam ne bu nu ko doxalee gannaaw bu na amee majorité ca assemblée nationale daanu suqali secteur yooye ba ña ca yëngu gis ca seen bopp campagne bi ñu ne nag réew mi quotidien daa gis ne dekkalaat na coowal mbiram borom ñaari tur yi ci Sénégal yéenekaay bi ne lépp a ngi dooree keroog ba sàmm sa kàddu di fàttali Ousmane Sonko li mu fi digge woon te mooy ne bu ñu faloo ci réew mi mbiram homosexualité dañu koy criminaliser Sonko mooma sursaane dakkal na campagne électorale am gannaaw accident wu Pastef ba am ca Mbàkke yéenekaay bi ne caravane ba Cheikh Thioro jiite woon la am benn oto bu këpp militant wu Pastef bii di Modou Tall ràññeeku lool waaye itam doon murit saadix yéenekaay bi ne daa ñàkk bakkanam fukki nit ak ñeent am cay gaañu-gaañu waral Cheikh Thioro Mbàkke di sàkku ci ku ko mën nga ñëw maye deret ngir muccal ñooña amee gaañu-gaañu ci accident booba Mouhamadou Moustapha Ba mi génn àdduna barki démb lii quotidien ba tey seede yaa ngay wéy ca moom yéenekaay booba xëy di delloo njukkal kim tuddee almaami des finances yeggee ñu itam njukkalu sem gaa Mbay Cissé mi ni ko tuye demeuré pour les intimes sans phare ni déguisement mësuloo soppeeku na nga meloon démb noona nga mel tey Macky Sall ne Sénégal ñàkk na doomam ju mag doomam joo xam ne ju jub la te am njariñ Guy Marius Sagna ne Mouhamadou Moustapha Ba mooma bokkoon na ci ñu néew ñi nga xam ne waxtaan ak ñoom ca assemblée nationale lu amoon njariñ la Pape Alé Niang ne Mamadou Moustapha Ba mësta noppee di ma taxaw bu ma nekkaan ci ay jafe-jafe libération it yéggee ñu seedey Semga Mactar Diop Ousmane Diagana Abdoulaye Diop bu UEMOA Mactar Cissé ak Baydi Agne ñoom ñëpp yéenekaay bi ne jël nañu seen xalima bind ci Mouhamadou Moustapha Ba def ci moom seede yu rafet enquête it yéggee ñu seedey général Mbaye Cissé ak colonel Ndaw bu gendarmerie ca Direct News général Mbaye Cissé ngay delloo njukkal ak a ñaanal camarade de promotion bi di Mouhamadou Moustapha Ba ñu doon ko woowee Bosquier duudu kayit ca booba lépp journal ma ngay delloo njukkal Mouhamadou Moustapha Ba mi mu ne nit la woon koo xam ne carrière am yépp daf ko jox réew mi waaye booba lépp yéenekaay li ko jaaxal ci génnuk àdduna Mouhamadou Moustapha Ba googa mooy tekkaaraluk Cheikh Diba yéenekaay bi ne Cheikh Diba ministre des finances ak ministère ba mu jiite daa mel ni yëguñu ne Mouhamadou Moustapha Ba mu fa wuutu génn na àdduna yéenekaay bi ne seen tekkaaral googa jaaxal nañu baree bari seedey Amadou Ba ak président Bassirou Diomaye Faye yéenekaay bi ne lu ñu ràññee la lu ñëpp rafetlu la Macky Sall moom ca enquête ak yeneen yéenekaay ma ngay ñaawlu ni Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye yore réew mi enquête ne moom kay dalee na charge ci bataaxal bu mu leen jagleel ñaawlu populisme ak autoritarisme bi ñuy doxalee réew mi te muy tey menace bu rëy ci démocratie Macky Sall ne loola nag daanu ko jubbanti delloowaat institution réew mi seen gëdd taxawal gouvernement d'union léegi ko ne Macky kay daa massacré Sonko lettre bu mu bind askan wu Sénégal jagle laale ko ñooña jiite réew mi yéenekaay bi ne yekk na leen ca keteme moom Macky Sall mi ñaawlu doxalinu nguur gi ci diir bu gàtt bi ñu ne ci bopp réew mi Macky Sall ne populisme ak autoritarisme moom ci dictature rek la ñu jëmee Macky dolle ci ne mënta tànqamlu lii ndax su boobaa day mel ni dafay daw ay responsabilité am tribune ne Macky kay daa disqualifié Sonko ne gouvernement d'union nationale ci la ñu jëm ndax assemblée nationale bi Macky Sall gëm na ne askan wi opposition bi lañu koy jox ndax ñii fi ne tey mu ne weddi nañu seen bopp populisme bi ñu nekkee nootaate gi itam Macky Sall nga koy joxoñ ca booba lépp journal waaye l'observateur a ngay joxoñ taxawaayu Macky Sall booba ak diggéeye mu def booba lépp journal càmbar bataaxalu Macky Sall bi waaye le témoin moom ñàkk ñëwuk Macky Sall gi lay faram fàcce yéenekaay booba ne ragal a ñibbisi la def te dara waralu ko lu dul gàcceb defet gi waaye yuuxoo yi nu koy yuuxoo muy sonkorisation bi niki poursuite judiciaire di topp ci kanamu yoon gi nu koy ragalal moom njiitu réew ma woon ñàkk ñibbisi Macky Sall it Walf Quotidien ca la xëy ne loola dooleeku na ca ngir coalition takku wàllu seen mobilisation bu néew bi ñuy def journal bi ne lii nag daa tax seen campagne booba kenn xamut lu muy nuru waaye Ousmane Sonko it révélation yi muy def yéenekaay bi ne kenn xamut lu muy nuru gëm ko jafe lool ci gëtu booba lépp yéenekaay bi joxoñ junni milliards yi mu ne fekk nañu ko ci
benn compte ak logement fonction benn enseignant bu mu ne surfacturé nañ ko ci 1,6 milliard moom Sonko Aliou Sall bu jàmm ak njariñ ak Thierno Alassane Sall ña ngay dal ca kawam ca Vox Populi ñaawlu transhumance gi mu daganal tey ak ñàkk sàmmonteeg kàddoom ngam joxoon askan wa démb. Le Quotidien moom tey waxtaan ak Amadou Ba la xëyee njiital coalition jàmm ak njariñ ca booba lépp journal ne assemblée nationale espace de dialogue la war a doon foo xam ne it dañu fay waxtaanee nu nuy suqalee réew mi suqali itam askan wu Sénégal mu ni nag objectif am mooy teg plateforme boo xam ne bu leer lay doon bu it réaliste jëm ci taxaw ci yittey askan wi. Amadou Ba ne sama xel teey na lool ci li Ousmane Sonko wax di junni milliards yi mu ne gis nañu ko ci benn compte. Amadou Ba ne loola mënta am ci sunu espace gis-gisamit mu ne mooy kàddu boo ko xasee joxe war ngaa sàmmonteeg moom ak lu mën a xew. jamono jooja Libération di wax ci contrat de partenariat public privé yi ñu signé diggante 2016 ak 2021 yéeni cabinet yépp illégal dara tegu ci yoon. Donald Trump moom mi ngi ci yoonu jiitewaat Amérique. Vox Populi mi ne gise ne waaye Harris a ngi koy talonné. L'Observateur moom gis ne sénégalais yi dañoo ragal lool Donald Trump dellusiwaat ca nguur ga ca États-Unis yéeni kaay bi sekk ci waxtaan ak Mody Ndiaye njiital association sénégalais yu Washington DC Maryland ak Virginie ñu dellu si ci Ndakaaru ak Les Échos wax ci mbiram maître Malal Bari mi yéene kaay bi ne ordre des avocats suspendre na ko la ko waral yéene kaay bi ne client am yu bare bari dañoo dem kalaame ji ko ca bâtonnier ba yéene kaay bi ne bu maywul nag mbubbum avocat am booba lanuy summi maanaam dàq ko ci baro bi waral yéene kaay bi ne ba ko yeboo wut défense bu baax maanaam ñu ko layal lu ko mooy yéene kaay bi ne Malal Bari mooma dootul dégg maître ñi doon dégg ne artiste bi di Abiba Mourou na tëggamuñu ko L'Observateur a nga leen di jox firnde ga yéene kaay bi ne dëgg la ba noppi dugal leen ca dundam gu bees googa faram fàccee coppite ya ñun ñu taxaw foofa tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.